cut that bitch off. Yeah. So what you saying, ho? You know I'm the man, ho. So what you saying, ho? ñuy am mbégte di àddu ngeen di teewlu mbokku téléspectateur u DTV yi ci seen biir émission Doole ak Xel di leen wax ni nag ñu ngi waajal événement bu mag muy début Doole ak Xel tour mu war a tàmbali samedi 24 février foofu ci buntu mairie Parcelles Assainies moom la ñu bëgg a waxtaanee ci première partie bi mag sama doomu ndey Galas Souma salaamaaleykum Galas. maaleykum salaam Cheikh Omar maa lay nuyu. di nuyu mbokk téléspectateur DTV yi di leen teewlu suñu émission Doole ak Xel Cheikh Omar. di leen teewlu ci seen émission Doole ak Xel Fallou ñuy waajal événement bu mag mooy début Doole ak Xel tour. waaw Cheikh Omar comme ni nga ko waxee le 24 dañoo war a def compétition bu am solo Cheikh Omar si Parcelles Assainies. émission bi nag compétition bu mag a mag la compétition boo xamante ni dañuy woo compétiteurs yu yëpp Cheikh Omar. alors compétiteurs yëpp war fee tase ñu gis ni ñoo xamante ne danañu jóge ci région yi war a ñëw ñoo xamante ne ñu ngi ci biir Dakar ci gox yu fasantikoo yi comme ni ñu koy waxee ñu war faa tase ñu war a def. événement bu mag a mag mais Fallou lan la ñuy xaar en terme de spectacle. waaw Cheikh Omar yow yaa bëgg a xam ne émission Doole ak Xel amul luy sedd. kin buy baax moom amul ruux buy sedd. yow yaa ma gën a xam loolu. loolu moo waral nag compétition bi du pour waa Dakar rek. waa région yi tamit day ñëw. waa Thiès war nañ ñëw waa Mbour xam nga waa ñu ne daal gars yi fu ñuy woo fu ne ñuy waaj compétition bi Cheikh Omar. fête la parce que gis nañ ci compétition yi dafa mel ni danañu def concours de développé couché bu ñu fa jógee indi leen ay crossfit Galas. waaw xam nga si saison bi bees Cheikh Omar dañoo indi lu bees. at bu bees indi lu bees nag mooy crossfit. crossfit moom Sénégal xamuñu ko ñu su bëri xamuñu ko. waaw émission Doole ak Xel ñoo ko fi njëkk indi. bés ba dina am crossfit dina am tamit couché Cheikh Omar. daay léegi la dana am crossfit dana am li nga xamante ne moom mooy couché alors balaa ñoo jàll ci leneen li dama bëgg ñu xool crossfit bi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko fi nga xamante ne moom mooy Thiès ñu xool ko daal di dellu si waat. Packing, itchy finger, trigger happy, try to trap me, fan rap, wiretap me, backstab me, break the faith, fall from grace, tell me lies, time glides, close your eyes, come with me, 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 come with me. I'ma take you with me. Fight you, I fucking bite you. Can't stand nobody like you. You can't run, you can't hide. No surprise, close your eyes. Come with me. I'ma take you with me. I'm here to stay forever and never in a day that's never. Come with me. crossfit foofu nga xamante ne moom mooy Thiès fa lañ ko tàmbalee woon ki nga xamante ne moom mooy ambulance gagné ko daal di finaalu ak Badou Dieye Galas. Cheikh Omar mu nekkoon compétition bu metti Cheikh Omar. bu seere. te ay secondes la rawante ay secondes. je me rappelle 3 secondes la ko rawee 3 secondes kese la ko rawee. la te xam nga ni Galas crossfit bi nit mën na laa ëpp poids ëpp la sax doole nga gagné ko Galas. bien sûr que oui Cheikh Omar. parce que crossfit dafa nekk loo xamante ne nii foog nga nekk nit ku complet pour mun ko def. sportif dëgg moo koy def. da ngay lan ngay woowee complet. complet du da nga ñëw tudd rek di yëkkati quoi. couché. couché métti na trop mais crossfit ak gën a métti Cheikh Omar. crossfit parce que day laajte dafa mel ni. cardio bi dafa sa cardio da ngay am sa tànk yi sa cuisse yi dafa war a baax sa pectoraux yi dafa war a baax sa lépp war a baax da nga war a complet Cheikh Omar pour nga ba pare da nga war a am puissance. am doole. ba pare am force. am rapidité. lu mu laaj dafa bëri Cheikh Omar. li mu laajte dafa bëri. xam nga ne loolu noonu sama gars yi mënuñu ko yenn gars yi mënuñu ko. man mën naa ko Galas parce que man tey boo ma xoolee dama complet. nit mën na maa ëpp ma gën kaa taxaw. Cheikh Omar yow li nga mën yaa ngay def macha allah mooy wax.
del wax rek. alors bu ñu fa jógee Galas ñu war a jublu ci li nga xamante ne moom la ñuy wax concours de développé couché war na tàng bu baax a baax ndax ay champion yu mag war nañoo dellu si Galas. ah Cheikh Omar li nga wax nag moo gën a doy waar. daa ay champion yoo dellu si. ñoo xamante ne dañoo gañe woon. après ñu gañe waat leen ñu gàddaay ñii blessé woon. xam nga ñii dem wuti doole ñëw moo tax Cheikh Omar le 24 moom ku ko taatee di nga tàddal lu rëy a rëy Cheikh Omar. alors ki nga xamante ne moom mooy John Sina nekk Rufisque gañe woon compétition doole ak xel foofu ci Rufisque avec 170 kilos nee na day dellu si Galas. Cheikh Omar John Sina dafa raatale Rufisque. ndax jour boobu noonu amul woon franchement amul woon koo xamante ne ni mu woon na ko sonal. da ko jël à 170 kilos la ko jël. te dafa yomboon ni mu ko jëlee woon dafa yomb ñëw couché yëkkati ko. facilement gis nga non franchement dafa wane woon doole quoi. malgré moo Zal ñoo fa nekkoon. suñu grand Zal. mais grand Zal après bu ñëwaatee moom gis nga lu mu indi. la Zal